ni sëriñ bi leerale tolluwaayu gàmmu ak na mu yëkkati ko lool ci téereem bii di Jazbul Quluub loolu nag moom ni ko sëriñ bi indee daa yaatu lool fi jazb rek waaye bari na fu mu ko leeral nga xam ne sax jëmmi weer bi rek weer bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna rek bari na lool xasida yoo xam ne rabiul awwal la leen tënke baa mu tënke leen baatul mawlid daañu leeral sax xasida ga nga xam ne moom da ci doon tàggatoo weeru rabiul awwal wa bu dee jës bu nag moom lam wax ca mbirum gàmmu mawliduhu mu'asamu mubarakun muhtaramu ta'simuhu yan'atimu ala sawi taqaddumi daal ni juddu Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu lu yàlla màggal la lu màgg la te luñ war a fonk la luñ war a wormaal la mu ne ñi nga xam ne nag ñooy kilifa yi jiitu yàlla jiital leen ñoom ñoo ci war a jiitu ñi leen topp leen ñu ànd dundal gàmm wormaal ko fonk ko taxsimu bi sunnati yaqutuna lil jannati bi isdiyatul minnati li muxlisin muasimi leena màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko ci sunna nag lim jublu sunna mooy ci lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko mel na jàng alxuraan wala xasida wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala di ko tagg wala sax di nettali siiraam wala di ko déglu ci gàmm wala sax di leeral sunnaam ba ku ca bëgg a aw ca yooyu la jublu ci sunna mooy defee ko ci anam goo xam ne yàlla dana ko gërëm ne loolu ku ko def tey ku koy defee noona dalay wommat jëmale aljanna nee na ku koy defee noona di ko sellal yàlla rek tax aw na ci yoonu aljanna te yàlla dina dolli ay xéewalam faman yu'azim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu qada fatarima wa azimi nee na juddu Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam ku ko màggal te màggale ko ne yàlla gërëme kooku bu ëllëgee yàlla da koy mbaa yàlla du ko xisaab mu ne kon nanga ko warmaal te màggal ko faman yu'azzim mawlida xayril baraaya ahmada faka shahiidin shahida badran bi xayri waxami na juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko màggalit def na lu rëy loo xam ne day mel na ku teewe woon Badar xare Badar ñu bari ngëneel lañu ku màggal nag juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel na teewe woon na Badar ba daanoo ca xare ba yàlla jël ba kanam ca xare ba tiyaaba ju toll noona lay amee fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra al-wara al-mufami day wax tolluwaaye nag dundal sa alal ci guddi gàmm mu ne képp koo xam ne dafa am alalam ju lew daat koy def ci guddi gàmm ak donte sax ab dërëm la toll lu mu tuut rek ak donte daa toll ni ab dërëm jëf ji day rëy lool day mel na koo xam ne daa fekk xareb Xunaynin ak xareb Badar jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taxawal diine ji tiyaaba jooju lay amee ci koo xam ne daa jël alalam def ko ci guddi gàmm ak donte sax ni ab dërëm la toll faman yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xata inda al-hisaab al-mufhim
dafa baamtuwaat loolu ne guddi gàmm ku ko màggal bu ëllëgee kenn du ko xisaab yàlla du ko xisaab fa kullu man xat xadara mawlida afdalil wara muasiman mubassira bi sukarin aw laxami fa innahu xad safira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaahi lumami. nee na koo xam ne dafa fekk guddi gàmm màggal ko te màggale ko ci bégal jullit ñi ci lépp leen di bégal ci xeetu bernde moo xam ñamu suukar la wala aw yàpp la wala lu mu doon rek mu daat cay bégale jullit ña ci bernde yooyu yàlla dana ko defale loo xam ne dana ci amee mbégteem tey ak ëllëg te bu ëllëgee ba ñëpp daje muy bisu penc ba du fa gis dara lu muy ragal ba dara lu koy lor. faman taaman hayya liman lahu qad tara mubajjilan faqabba xiraati ahli al-imami. maanaam nee na mbooloo may jàng gàmm ga mu kuréel gi jàng wala mbooloo ma nga xam daal ñoo féetoo njàng koo xam ne da leen defaral aw ñam jox leen ko nga xam ne def na jëf ju baax joo xam ne gaa yu baax ya jiitu woon ñoo ko daan def danay séentu yàlla fay ko fay gu toll ne gam leen daan fay. wa man ala shay'in qara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayyara muwahu bil fatami. ne mépp mbir moo xam ne dangaa bëgg mu barkeel bëgg yàlla dolli ko mu fulu te barkeel da nga ciy jàng la ñuy jàng ci gàmmu ga mel na bu dee xasida bu ñuy tàggee yonent bi la ñu koy baaxoo jàng ci gàmmu gi wala salaatu ala nabi ya nga jàng ci guddi gàmmu nga tifli ko ca mbir moomee yàlla dana ko dolli te dana ko barkeel. wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fashurbu bil mutahhari yakufu kaydal murghami ينور القلب الشراب من ذلك الماء المجاب والقلب يهيب نعام وعن شقاء يحطمي. nee na boo jëlee ab ndox nga jàng ca la ñuy jàng ci gàmmu mel ne xasida yi jàng waa sax nga dem ci kuréel gi jàng rek teg fa sam ndox ñu tiflil la ko ca la ñuy jàng ndox moomu nee na ku ca naan dana mucc ci pexem seytaane ku ca naan it yàlla dana leeral ab xolam ku ca naan it ab xolam dana dund bu xol yee dee moom xolam du ca bokk te it ne naan ci ndox moomee day koy aar ci texee bi. ihyaa'u mawlidil bashir yahmi al-'iyaala wad-duyuur bi shifaa'un lish-shuduur bi kulli 'aadin yantami. mu ne njëriñu gàmmu dundal gàmmu daa yëmut ci ka koy def rek waaye képp koo xam day dundal gàmmu yàlla sax da koy aaralaaleel ak njabootam aaralaaleel ko ay këram ak lépp lu moom lépp luy alalam day saafara ab xol tawati xolit dundal gàmmu da koy saafara. salla ala xayril bashar baaqin yujiimu lil bashar